salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen tey nag gis ngeen ko jën lañ leen indil am nañ suñu dorade grise gis nga raxas ko ba mu set waas ko ba mu set biir ak biti tranché ko lu ñuy def rek mooy ñëw daal di koy xorom gis nga ko noonu recto verso ak ci biir comme ça suñu jën du lewet sànni ci tuuti poobar du ko yàq ci biir tamit duñ ko fàtte gis nga ko noonu lu ñuy def rek mooy daal di ñëw ñu ut suñu ay flocons de piment gis nga ko noonu daal di ko ciy wis recto verso ci biir tamit ñu laal ca tuuti gis nga maasale ko jàllale ko ci tranche yi gis nga ko noonu bu ko defee suñu jën du lewet fépp ay saf gis nga ko noonu nañ ko ci maasee daal di ñëw nag jël suñu épice poisson daal di ko ciy wis tuuti voilà gis nga ko mariner ko ca bam saf sàpp ma laal ci tuuti citron gis nga ko noonu recto verso fen du mer laal ko ci biir jëlal daal teg suñu jën ne bàyyi ko mu imprégné le temps muy imprégné ma teg dëwlin bi daal di ñëw nag ñu defar suñu benn sauce sauce pimentée bu neex sax ingrédients yëpp a ngi noonu ma bind soble le poivron jaune rouge ak orange tomate fraîche lii mix ail gingembre la ak tuuti kaani ma daal di ciy laal huile d'olive mënul ñàkk boo defee huile ba pare nga mixé sotti ko ci sa poêle laal ci benn kuddu concentré de tomate daal ciy def tuuti xorom ñu ne ni nga poobar mënta ñàkk bu ko defee lu ñuy def tout simplement mooy daal di ciy laal tuuti vinaigre daal di ciy def citron daal di teg ci taal ba muy toqi ñu ñëw teg suñu dëwlin sens nañu daal jël suñu jën daal di ko ciy dugal saaf ko ba mu doore ñu wëlbati nda gis nga ko ndànk rek boo wëlbatee ñu ne ca nga yem jën ba ñor nga seppi voilà entre temps que muy ñor gis nga ñu ñëw xool suñu sauce gis nga ko mu ngay toqi ñu ñëw daal di seppi suñu jën teg ko ci benn plateau boo xam day dugg ci four bi gis nga ñu ngi xool suñu sauce ma ngay dem waaye ñoragul dañ koy bàyyi foofu mu ñor ñu ñëw defar suñu sauce mayo jëlal concombre la ñu am foofu tomate fraîche oignon ak poivron jaune rouge ak orange voilà ma daal di ciy mokkal ñi benn cube sauce bi moom c'est obligé daal di ciy def tuuti poivre mënta ñàkk moutarde daal di ciy def tuuti vinaigre daal di ciy laal huile d'olive mënul ci ñàkk xorom ko bu ko defee ma daal di ci paccal lingom daal di yëngal gis ngeen ko noonu gis nga ko noonu ma laal ci tuuti flocon de piment mu relever sauce bi mënta ñàkk gis nga ko suñu sauce jël na ay allure yu baax normal na lu may def rek mooy jël sama pinceau ñëw badigeonner entièrement suñu jën le goût de ça mais goût bi sauce bi di jox jën bi mais je ne vous raconte pas bu ko defee gis ngeen ko ñu daal di ñëw accompagner ko ak suñu aceke suñu aloko suñu sauce mayo nga ne sauce piquante bi ñu diw jën bi ma nga ne ca geenu jën ba ma teg neex la def bay bëgg a dee macha allah jëlal ma di leen ko wëlbatee ko wëlbati waatal pour wan leen ko waaye xam nga mënta ñàkk ma ubbil leen jën bi ngeen xool suñu texture jëlal na ma koy dëbbee neex na xoolal lii rek jëlal lii voilà gis ngeen ko noonu ñor saf neex je ne vous raconte pas lii laa leen indiloon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonner aimer partager soo leen amee ay questions ci commentaire yi la merci d'avoir suivi à la prochaine.